Il était une fois un Parisien qui ne s'entendait jamais avec ses voisins. Il est parti dans le désert, mais il n'a pas eu de réponse. De retour à Paris, un oiseau lui dit « Mon gars, tu veux la paix? Sois d'abord en paix avec toi-même. Tu veux la paix? Commence à dire bonjour à tes voisins. » Il a commencé à faire la résistance. Dans le métro, il saluait, mais personne ne répond. Sa voisine a répondu. La deuxième semaine, ils sont allés prendre un café. Quelques semaines après, ils sont sortis ensemble. Aujourd'hui, c'était le mariage. Tu veux la paix? Apprends à dire bonjour. Les bonnes, à mon avis, yaramal jami burbi yalla yaramal jami li yalla sak doomu aadama ci gën li yalla sak doomu aadama ci gën a kawe ma ci gën a kawe te ma Afrika kena manula jigeni ludul sunu dole mane keneen manula jigeni ludul sunu boppa yeah mama xamna ne du Europe xamna ne du America xamna ne du Asia wala India Africa kena hey mama ludul sunu Yàlla sàkk na la tànn la say waajur andi la ci daaru dunya tànn la fo juddoo yow Yàlla dogal na moom tànn la say waajur andi la ci daaru àdduna tànn la fo juddoo yow bon yow boo ma bëggee mbir mi moom la yoon wi mooma ba tubaab ba jële Bamba sànni sa géej Bamba daan ko te gënewul xeej Bamba jekku leen te baal leen Bamba daan ko te tuurul deret ana ñoo jógoon